صلاة الذي في كل بزار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: Satan, le maudit, a leurré la majorité des hommes. C'est pourquoi il s'intéressant à des choses qui ne peuvent leur attirer que peine et malheur. Serigne Touba nee na seytaane mu bon mii gëlëmal na li ëpp ci nit ñi ñu wan ginnaaw seen njariñ jublu ci coono gu ànd ak i lor. Ahmadou Bamba a dit: Nous cherchons refuge à Allah au nom du prince des pôles contre Iblis, le chef des damnés. Serigne Touba nee na noo ngi làqu ci ginnaaw yàlla moom mi borom ñaari mucc yi mu musal ñu ci Iblis muy jiital way rëbb yi. salaatu llazi fi kull بزار وفي سفر